yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. waaw Lour. salaamaaleykum. yaa Oustaz. yow rek la ñuy topp. yow kese topp ñu beneen nit ci àdduna. yow cundung la ñuy topp barki alxuraanu karim kese. yow rek la ñuy xaar. waaw. moom bokkul ak gars yi yoon quoi moom vol lay jël bokkul ak sax gars yi yoon barki yonent bi yaa Oustaz mbëru làmb la ñuy xaar. Lour waa Gambie lay xaar de. mais gars yëpp a ngi lay xaar ñoom Dembo tay si nga famille ñëpp a ngi toog di la xaar instant yii nii. barke Rasulaay ñëpp a ngi lay xaar. yow rek yaa ci des. ndeysaan waaw kon jeex na. imam la ñu gis yaa Oustaz. non instant yaa Oustaz lañ gis de. yaa Oustaz lañ fi gis de. barke yonent bi ay ja champion. ay ja champion. bon day tane rek ay ja mbër. macha allah barke yonent bi dafa am ñaanu woy jur macha allah yàlla baax na moom rek la ñuy topp ñu keneen waaw ñun lii la ñuy concurrence quoi ay ñaanu waajur def lu baax ñun lii la. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.